ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bi nga xam ne moom la ñu def ngeen abonné ci Ngéwël Noble TV seen la boo xam ne lu am. asalaamaaleykum mbokki àddina mbokki réew mi mbokk yi ànd ak seen bii di Ngéwël Noble TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen jaajëf ci ànd gi ngeen ànd ak seen bii di Ngéwël Noble TV waaye rek dellusiwaat nañ comme ni ñu ko baaxoo di defee àndaat ak yéen ci kër gi di Ngéwël Noble TV di waxtaane waaye ak a fàttali mel na mag magum diine magum lislaam tey nag ki ñuy waxtaane mooy Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu Laasan Ba ñuy ziar bu baax njabootug Sëriñ Massamba Mbàkke gépp waaye nag di nuyu bu baax Sëriñ Cheikh Mbàkke di jàmbaar di setti Sëriñ Cheikh Sëriñ Modou Faty Khary di sama waay di ko ñaanal yàlla ko yàlla saa borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem njabootug Sëriñ Massamba Mbàkke gépp rek ci noonu lay nuyu bu baax Sëriñ Cheikh soxna Ami Cheikh Mbàkke bokk ci groupe bu am solo boobu bu ñuy wax ndawi Cheikhul Khadim soxna Ami Cheikh ñoo ngi lay ziar baax di la ñaanal ca baaxu maam yàlla saa borom yàggal la mbokk yi tey ki ni waxtaane mooy Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu Laasan Ba di ko dund gu am solo waaye dund gu bëri njëriñ jëf fi loo xam ne nii mboolem kuy jullit wala ngay taalibeeb Cheikhul Khadim teg nga ci sa bët Sëriñ Massamba Mbàkke bi maasal Bàmba téere yi waaye bala ji ñëw dañuy ñaanal bu baax ñi jiitu ji yàlla saa borom yërëm leen te jéggal leen ñu nekk ci lay l'hôpital yàlla saa borom fagg seeni bopp ba mu tane wér ak jàmm doxiwaat seen yitte ci barke borom Daaru Saam ñi caabi féete ginnaaw yàlla saa borom génne leen te bu leen ci génnee yàlla bu nu defaat la leen fa dugaloon ci barke borom daaru ñoo ngi nuyu bu baax nag njabootu Sëriñ Massamba Diop Sam gépp comme nañu ko baaxut defe rek di ñaanal baax sunu ménagère jël nuyoo bépp teg ko ci loxoom muy Sëriñ Cheikh Diop moom Sëriñ Fallou ñaanal Cheikh Abdourahim yàlla yàggal ko ci wéral ko mbokk yi tey ki may waxtaanee mooy Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu Laasan Ba di ko am solo waaye di dund ko am solo dund ko bëri njëriñ moom Sëriñ Massamba Mbàkke Sëriñ Massamba Mbàkke nag mooy gën a jamono alxames le 14 juillet 1882 te dëkk bu na Pataar buñ ko waxee mooy nekk fii ci Kajoor den nag Njaañ foofu la Sëriñ Massamba Mbàkke feeñ jamono alxames le 14 juillet 1882 ca Pataar moom Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu Sëriñ Massamba Mbàkke nag bokk ci Maam Mor Anta Sali mooy waajuram bu góor waajuram bu jigéen soxna Issa Diop bokk ci kokki Sëriñ Massamba Mbàkke bi mu gënee jamono moom Maam Mor Anta Sali Mbàkke waaye Cheikhul Khadim moo ànd ak Sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñu jëm di dëkk bu sell boobu dëkk bu barkeel boobu di Pataar ci Pataar ñu tudde ko maam yi ñu tudde ko Bàcci Anta Ceebu mi nga xam si nii tey jàngalekatu bu alxuraan la woon doon jàngale ca kokki waaye muy maam ci waajuram wu jigéen kon Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu bokk na fa am solo bokk na fu ñëpp bëgg a bokk ci diggante kokki waaye mu bokk ci diggante Mbàkke moom Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu waaye Sëriñ Massamba Mbàkke Bàcci Anta Ceebu am na ñoo xam ne ñoom la bokkal waajuru jigéen waaye bokkut ak ñoom waajuru góor ñu gën cee ràññee Sëriñ Mor Issa Diop ibnu Lat Joor Diop ñooñu ak ku ni wax Sëriñ Hamsatu Lo ibnu Sëriñ Daam
nu sëriñ Daam Jabuloo kooku mook sëriñ Masamba Mbàkke ñoo bokk waajuru jigéen waaye bokkuñu waajuru góor muy sëriñ Xamsatu Lo ibnu sëriñ Daam Jabuloo kon sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceeb am nañu bokkal waaye ñu mat a bokkal borom xam-xam boromi diine bokk ci fa am solo ak ku ñuy wax sëriñ Ibrahima Lo ibnu sëriñ Daam Jabuloo kooku moo sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceeb ñoo bokk soxna Isa Jóob di lu am solo ak ku ñuy wax sëriñ Moor Isa Lo ak ku ñuy wax sëriñ Abdul Karim Lo moom sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceebu sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceebu nag bi matee dal jàng waajuro bi matee dal jàng magam di Cheikhul Khadim moo ko dalal jàng moom sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceebu ginnaaw bi nga xam ne Cheikhul Khadim dalal na ko jàng la ko jébbal sëriñ Daam Abdourahmane Lo fa la nekk jàng fa ba xam la mu xam ginnaaw bi la ko Cheikhul Khadim jël foofu ci diggante ñaari mag ñu am solo ñooñu muy sëriñ Mbàkke Buso ak maam Cerno Ibrahima ndamal daaru fi la ki ñuy waxtaane tey di sëriñ Masamba Mbàkke waxtoo xam-xam nekkoon borom diine waaye nekk borom lislaam jëf ci jëf ju am solo ñoo ngi nii bu baax ak njabootam di leen siyaare di leen ñaanal ak mboolem taalibe yépp rek di bàyyi xel seen bii di Géwël Noobu TV tey ki leen ni loon di premier pàcc bi mooy sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceebu ñu nuyu bu baax soxna Ami Cheikh Mbàkke bokk ci njaboot gi waaye ak di nuyu bu baax nag sëriñ Cheikh Mbàkke di suñu waaye di suñu xarit di jàmbaar di ci yoon wi boo gisee rek xam ni bokk na fi mu war a bokk jëf na moo ngi xool la ay waajuram ak imaam daan dox mu dox ca kon sëriñ Cheikh yàlla sa jàmm yàgg kon tey lii la leen indi loon ci sëriñ Masamba Mbàkke bàcc ante ceebu wende borso njaay o wende borso njaay dembang dañ ba faale